asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm bëri na ay projet yu ñu fi taxawal ngir gën a rataxal dem ak dikk bi fii ci biir Dakar ay projet yoo xam ne yu am solo la wante jolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne fi mu nekk nii de jafe-jafe yu tar la indil askan ba yeewoo fii ci biir Dakar ca ndorteer jolikaay bii di Sud Quotidien dem nañu ba ca rond-point Kër Massar ngir xool yan jafe-jafe la travaux yi nga xam ne dañu koy amal jëmale ko ci autopont bi di amal askan ba fay yeewoo ak ña fay jaar suñu naataango yi duñu xamal ne yoon bi xat na travaux yi daal dina ñuy fexe nag ba ñu daal di baari fépp léegi kay nit ñiy dox ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay ak tamit oto yi ñoom ñëppay xëccoo trottoir yi fii nga xam ne moom mooy ca rond point Liberté 6 ñëw ba fii ci biir Sacré-Cœur daal di tàmbale fa li nga xam ne moom mooy ca Grand Yoff foofu moom bus rapide transit bi la ñuy tabaxal yoon autolikaay bii di Sud Quotidien du ñu xamal it ne ay jafe-jafe yu tar la ñu fa daal di nemmeeku mu des wàllu train express régional mu nekk nag projet bu mag boo xam ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom moo ko fi daal di taxawal wante askan ba yeewoo ca Tëngéej ñoom de nee nañu projet boobu moom jafe-jafe dong la leen indil ndaxte yenn ci ay infrastructure yu ñu ci jot a tabax nañu ko defee baaxul wala boog arrangé wu leen ndaxte nee nañu daal gis nañu fa ay tunnel yoo xam ne dafa niroog ay ruq maanaam daal yaatuwul dara waay muy kon benn dossier bu mag a mag boo xam ne tey jii moom la ñoo colikaay bii di Sud Quotidien di baaxee dañuy desandi ak suñuy naataango ndaxte ñu ngay ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne kii di Mohamed Dia nekk consultant bancaire moom moo ko daal di fësal jëmale ko ci koom-koom rawatina nag ci fi ñu toll ci mbas bi di Covid 19 ñu gis nag ne koom-koom mu dëkk yu bëri dañoo nërmelu ngir bañ nag li ni mel am fii ci biir Sénégal kii di Mohamed Dia nekkoon ganub émission bii di objection moom mooy fësal ci yan yoon lañ ci war a mën a jaar mu daal di njëkk a gis sax ne nguurub Sénégal dafa war di liggéey ak banque yi ba pare dugal xaalis bu bëri ci biir infrastructure yi ngir fexe daal ba sauver koom-koom mu réewum Sénégal moom di Mohamed Dia di gis ne war nañu indiwaat ay coppite ci suñu wàllu koom-koom ndaxte mënuñu jël suñu koom-koom yëpp daal di koy wekk ci lu tollook 400,000 salariés te li ëpp ci ñi nga xam ne tey jii de ñoom ñoo yore koom-koom gi ñu ngi ci wàllu informel loolu sax moom moo tax ba mu gis ne njiitu réew mi war na di waxtaan ak banque yi ngir ñuy fexe di jël seen xaalis di ko dugal ci biir PME ak PMI yi jàppale secteur informel bi bu baax a baax loolu sax moom mooy tax ba suñu koom-koom du nërmelu moom moomu di Mohamed Dia yemul foofu ndaxte la muy soññ ñi nga xam ne nag ñoom ñooy banque yi moom mooy ñu jàppale ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ci biir secteur informel bu ñu wër rek 100% de garantie buñ ci amee 50 rek loolu war naa mën a doy ba léegi ci wàllu mbas bi di Covid 19 autolikaay bi di critique mi ngi ñuy xamal ne na muy faatee de metti na ndaxte ci ñetteelu ay bés bi daal dina ñuy nemmeeku ne variant delta daal dinay fàcc lu tolloog fanweer ak ñeenti nit vox populi nañu kay ci benn bés la am ci lu tolloog ñaar fukki nit yu génn àddina dimanche bi mu am ci lu tolloog fukk ak ñeenti nit yu ci gaañu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci Sowetaas tamit ña ngay yokku ndaxte mi ngi toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom benn autolikaay bii di la mandat du ñu xamal ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ñàkk seen bakken nemmeeku nañu tamit ne bëri na ay ndaw ndaxte ci diirub ay bés rek am na ci lu tolloog juróom-ñaari ndaw yu ci ñàkk seen bakken ki xam ne li ni mel moom mooy docteur Babacar Niang moom sax tey ji autolikaay bii di réew mi quotidien daal dinay ñëwaat ci kàddu yu mu fësal jëmale ko ci business bi nga xam ne moom moo am ci biir centre de traitement des épidémies ndaxte moom daal dinay gis ne am na yenn ci ay matériel yu fay jógee ñu koy jaay clinique privée yi direct news tamit ma ngay ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne docteur Babacar Niang daal dina koy fësal jëmale ko ci détournement wu matériel sanitaire ak tamit oxygène bi nga xam ne dañu koy jaay sax malade yi nekk Sowetaas te sonn trop ba pare jaaxle nee na sax am na ay malade yoo xam ne ñu ngi fay 900,000 francs CFA ngir war a mun a am oxygène loolu nag moom moo tax ba moom di docteur Babacar Niang daal di gis ne faw ñu taxawal benn kuréel goo xam ne daal ay scientifique ñoom ñoo ci nekk ñoo xam ne ragaluñu dara te dinañu wax dëgg njiitu réew mi kii di Bougane Gueye Dany tamit moom daal dina yónnee ab bataaxal njiitu réewum Sénégal di Macky Sall lii quotidien daal dina koy fësal tey jii ndaxte ci biir bataaxal boobu kii nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany te mu daal di jiite mouvement gëm sa bopp daal dina ciy fësal daal ci lu tolloo ko fukk ak juróom benni poñ njiitu réewum Sénégal di Macky Sall tontoogul ci wàll gi ni mel wante ci biir colikaay bi di Les Échos Abdou Mbow nekk premier vice-président ci Assemblée nationale moom mooy tontu ñi nekk ci l'opposition bi te la mu ca gis moom mooy ne ñoom ñëpp de ñu ngi yëkkati ci seen kaddu yu mel ni xeme di ko teg ci ndoddu njiitu réew mi te pourtant de Macky liggéeyam dong lay def moom moomu nag di Abdou Mbow daal di gis ne ñiy wax ne Macky moom moo tax ba ñu wasaaree mbas bi di Covid 19 nee na loolu moom waxu politique dong la wante dara nekku ci dëgg mu daal di joxoñ it baaraamu tuuma ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ndaxte moom dafa waxoon ne 1000 milliards bi ñu génnee woon ngir xeex mbas bi di Covid 19 la ca ëpp dañu koo luubal moom moomu nag di Abdou Mbow
di weddi li ni mel te di xam ne sax ne kii di Ousmane Sonko yàgg naa wax ay kàddu yu waroo. ñu daal di wax ci tukki nemmeeku bu maître Augustin Senghor doon amal fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Pikine ndaxte xëccoo ak buuxante ak i tamit xeexoo amoon na fa ba kii nga xam ne moom mooy Samba Sarr nekk président bu ASC Cosaan daal di ci mujje ñàkk bakkanam. autolikaay bii di l'info du ñu xamal nekkoon tukki nemmeeku ba maître Augustin Senghor doon amal foofu nga xam ne moom mooy ci diwaanu Pikine mujjee naa indi jéeya. njabootu Samba Sarr ñoom daal di déposer ab plainte bugg nag ñu def ab autopsie ngir xool ba xam lan moo faat bakkenu ki nga xam ne moom mooy Samba Sarr. suñu naataangoo yu ci likaay bi di 24 heures di laajte ndax football sénégalais jar na deret di tuuru ngir benn consensus. jeexalee kooku ci likaay bi di libération ma ngay ñëw ci ki nga xam ne moom moo faat bakkenu Lobé Ndiaye moom nag nee nañu benn féticheur malien la mi ngi tudd Amidou Sidibé moom ci boppam sax moom mooy daal di xamle mbir ya na mu demee ndaxte weddiwul ne moom moo faatu bakken ki nga xam ne de moom mooy Lobé Ndiaye ma ngay wax na mu ko defee ndaxte nee na daal benn cour la yore woon nag daal di koy dóor ci bopp bi laata muy génn àddina ci noonu la ñu ko daal di dugalee nag ci ab mbuus jox ko kii nga xam ne moom mooy Awa Sow te pourtant moom xarit la ci Lobé Ndiaye mu ànd ak Daha Soumaré nekk taximan bi nga xam ne féticheur bi moom lay yónnee bépp soxlaam ñoom ñu daal di koy dem sànni kii di Awa Sow sax te nekk xarit ci Lobé Ndiaye moom dafa daal di xamle ne xamul woon ne xaritam bi la ñu dugaloon ci biir mbuus boobu dafa foogoon rek ne benn bëy bu ñu rey moom moo nekk ci biir mbuus boobu laata nag ñu ko doon sànni foofu nga xam ne moom mooy ca wetu autoroute bi ñooñu ñëpp fi mu nekk nii caabi féete na leen gannaaw lii moo nekkoon mbokk julikat yi li gën a fës ci biir culikaay yii ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jàmm